Toubaactu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw si xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. di sant bu baax di sant yàlla di xam ne système bi ñu ngi góorgóorlu ci systématiser seen mbir bu fekkee mën naa ko waxee noonu yi ndax ay jamono musiciens yi dañ daan génne cassette at mu ne cassette yi ñu koy teg ci ngénte yi di ko teg ci tànn béer yi laa ko mën a waxee di ko teg ci daal fuural yi di ko teg ci ndaje yëpp yoo xam ne ndaw ñi dañ daan yittewoo di luwee ji ay rajo di yittewoo di luwee ji ay sees di yittewoo di luwee ji ay baas jigéen ñi itam xale yu jigéen yi di yittewoo ci koñ bi maa dàq fecc et cetera loolu nag daana dimbale musiciens yi ku ci génn benn single képp la benn cassette dana dimbale nga mën di tukki am say passeport di mën a dem fu ne am alal ci diir bu gàtt tabax ay kër ci diir bu gàtt bëri làmb yi itam daana leen permettre at mu ne kenn dooru am actualité du am lu dul actualité làmb ba am na sax ay journaux yu ñu daan wax sunu nangam am ay émission télévisée yoo xam ne yéen a ngi koy fàttaliku booba nit ñi ñoom rek dañ daan seetaan da nga ci daan gis ay animateurs yoo xam ne sax dañ daan solo ay yoon ci biir émission bi da nga ci daan gis ay animateurs yoo xam ne teraanga jurul teraanga jin dañoo ko indi ci émission yi loolu nag benn influence la boo xam ne maanaam ay nit ñi fi nekkoon muy système bi état bi ñu daan financé ay promoteurs ngir ñu divertir ndaw ñi ngir ñoom ñu mën di wéy di nekk ci lu leen neex te kenn du ko lijjanti te ndaw ñi duñu am seen temps parce que boobay jamono ñi amoon information xaw a nekk ay mag xaw a xam di xew am détermination bu ñu jaamaarloog état amuñu ko encore une fois fu ñu waxee en tant que cadre nit mën leen a dégg amuñu ko lii nag moo waraloon mbër bu njëkkoon da daan jaar fii man fàttaliku naa benn mbër boo xam ne woon na fii Kazu Rajab daanaka ñëpp dagg topp ko fàttaliku naa itam képp ku daan def ay ci Oscar des vacances Balla Gaye mii tey mas na caa ñëw ay nit di daanoo ci kaw tribune bi di xam di yóbbu Modou Lo mii soloon na fi koppati moo xam ni àdduna sépp dañ ko daan sol di ko toppatoo boo masaa gis transporteur yi seen oto yi mbër yee ci nekkoon ci mbubb yi aussi la même chose la meloon lii nag daf leen a enregistré nga am alal ju bari ba nit ñi taluñ lu dul ñoom lu mel ne nag waxtu wi nii ñoom système bi dañoo jaaxle mooy ak banque daf leen a dugg banque dañoo banque fi ne dañoo banque mooy gis ngeen fii mbëri yi nga gis ne ñu gis ngeen gis ñu toog Balla Gaye ngi seen biir Modou Lo ngi seen biir Eumeu Sène ngi seen biir boo doon lim fi nga xam Boy Niang ngi seen biir kenn desut ci ñi ñu xam en tant que tel ñu nekk ay leader nekk ñu nekk ay lutteurs nekk ay mbër amul ci ñoom ku ci amul ci ñoom kenn ku des loolu nag li ko ciy gis rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama keroog mi def xasatu badrin bi mu dëkkee ba campé ci benn xur taxaw fa am lenn ci saxaaba ñu bebal na dinañ ngeen defal patrie dina ngeen defal ma patrie xoolal ma ba xam lan moo ñan waa Xuraysh seen fu ñu ne ci àll bi ba ñuy doxantu ci benn teen fa fekk ñaari xale yu ñuy wëgg di root saxaaba yi jàpp leen yu leen Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama dañu dikkee fekk Mustafa di julli ñu naan leen ku leen yónni Xuraysh wala Xuraysh ñu leen buñ leen ñu naan Xuraysh ñoo ñu yónni saxaaba yi di leen dóor buñ sonnee na Abu Sufyaan moo ñu yónni loolu waxtaan lay daaj bi yaatu waaye rek li ma bëgg a indi mooy yonent bi mu sëlmalee ne leen jege ci leen lu ngeen tudd ñu ne ko sàngam waaye Xuraysh ñoo leen yónni de man xam naa loolu yéen bu ñu leen waxee dëgg ngeen baleen bu ñu leen waxee dëgg ngeen dóor leen bu ñu leen fenee ngeen bàyyi leen wax nañ dëgg Xuraysh ñoo leen yónni ne leen Xuraysh ca mbooloo ma kan ak kan ngeen ñoo fa nekk ci waa Makkata xale ya tàmb naan Samha ibnul Aswad Uqba ibnu Abi Mu'ayt Walid Utbatu ibnu Rabi'a di lim Abul Buxtari lim ba yonent bi ne leen ak Abi Jahl Amr ibnu Hisaam lañ ko gën a xam moo mujj na leen yéen day Makka jox na leen aw resam waaye na ngeen xam ne maanaam système bi jox nañ leen seen res maanaam bu bëri làmb yi ñooy bëri yi nekk au top Sénégal bu ngeen amee ful la te am ay xel te nekk ay nit ndaw ñi war ngeen a xam ne ñii gëmuñu leen faalewuñ leen dunduñu leen dara ñëw leen dudul seen bopp ak seen i doom ak seen i njaboot mu ne ñun lekkuñ bàyyi seen i supporter moo mën a wax dul dëgg
supporter ngeen leen di ngacc bañu set ñuy def ay fans club ngeen leen di wax naan ay affaire ndimbalu maire beeg ndimbalu supporter ñu leen di jox alal ngeen di lekk ngeen di ko boole ak seen kasse di lekk toog foofu naan ay affaire ñu ñam ñoo ko bokk waxu leen dëgg yéen seeni population bëgg ngeen di seq ko ñoom mooy situation yi ñu toll muy jàkkaarloo Macky Sall dictateur ngir mu abal leen ñu mën a wéy di contrôler seen réew di ko yor war ngeen a xam ne moo tax Macky Sall jóg waaye du lii ngeen di wax yéen waaye yéen ñàkk ngeen Sénégalais bu am fulla amum xel ñàkk ngeen ko man day banaa leen a seetaan man maa leen ba seetaan ba faw maa leen ba seetaan gisuma ci yéen ko am ngor gisuma ci yéen ko am jom gisuma ci yéen tam ko am wëlër nag la El Hadji Diouf waxoon Balla Gaye nag El Hadji footballeur ba nga ko fekk ci benn boîte de nuit di ko jaay ngand lu mu ne la star boo xam ne xot maanaam du ma ko mën a wax sax na mu ko waxee woon waaye neen sa star gii nga may jaay nee na su meekoo la ko may aw xottu daal boo wax aw xottu daa tudd la ci des dama koy bañ a wax nee na loolu man googu star lu mu mën a yët man fay lu ma ko wasalaamu aleykum wa rahmatulah